layin barki na bahana Allah bihim amin ya rabbal alamin barke sëñ Moussa Ka yenu murid Moussa kalamullah ne mu ngi dellu tuubi wajillahi yenu murid Moussa kalamullah ne mu ngi dellu tuubi wajillahi ne mu ngi tuub bakkaare fi samani dellooti tuub bakkaare fi niswaani ne mu ngi tuub bakkaare fi samaani dellooti tuub bakkaare fi niswaani ngir bëgg way ñaari ja saaw sàkkoor fukk ak juróom ñaar laa ko ba ci weeru koor ndaxte nu am saadata daaray ni te bu nu am xaaray ni mbaa naaray ni mboole am fu Seex Bamba xawoon ci réew mi ci jëri ji laay bëgg a wax waa réew mi gannaaw bu ñu bisee ba jaar Daaru Salaam fa dem ba gànnaar dem Jolof njaarim ne daam mu dal di ñëw Njurbel ba ñibbi Tuuba danaa ca xam ne luñ njëriñ su boobaa ndax Bamba noon na sumay bir ci duniya lu mujj ñëw xëpp la rey ca boor yaa gaaw ba Bamba xëye Mbàkke baari taabi ci jilli tin ma tin muxtaari la bir yi riigi taayiran wa baatina gaaw ba Bamba gonte daaru Magana Seex Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar caan ma mbaaxaan di ko woona dër fukk ak juróom ñeenti fan di gaaw ci weeru gàmmu la fa gonte saaw nee na keroog wàcc na guddi daare dem ko fa daarum nga fa ndaam ak seroya danaa la fu ma sa jaar ba gànnaar jaama ak sëriñ fa Sidil Muxtaar xam fa yeneen taat baloo ci boot yaara ne tar kolle sa gan yu tuut ya danaa la wax lu ma sa xel caadi nga xam ne Bamba du moromam naari jaama sa sin la dem Jolof Njaay am fa juróom naa du Samba Law be Njaay Daarul Xudoos la ka jaama sa sudi fa Daaru Raxmaan tel de kon te kësësi ci weeru tam fa la jaama la sësi la Bamba ñëw Njurbel tubaab yi lësi ramoo ma siiri la waxoon ci wuy waa Seex Bamba lam wax foofa doy na kër waa fukki at ak juróom la am fa njaarim am nit ki fan man Bamba doy na maa yéem danaa la waxat baaxi am ci dox bi ci nit yaa di lam nga fonk bisi danaa la wax fu ma ta jaar caat sësi dewat ci jëri jee baa ma wom sësi bii di la soxna mu li Mbàkke màggal moo jara màggal ku ja dem fa màggal ngir gaaw bam xaran Jolof la màggal moo tax ku màggal mag rekk laay sargal xaara ci yu ma sa tiraa bi moo safar la Bamba wax màggal yi dal dene xasar yow soxna mu limatu nag ma ñaanal ma wér baa gili ko réew mi sargal yow soxna mu limatu yow mi waada dogul ma wér cang baa moraada danaa fi wéy lu tuddi saaw sàkkoor caay xibaarin saara bi ngay buur xibaari nit ci xat yu teg juróom yaar ci jiiri ji man da yam ak juróom yaar baay njàmme ne déglul ma wax la waral mbaaxaan jaar gannaaw dogal ba ca xadim ngir waaja aadu billahi mina seytaane yal na nu yàlla feewaleeg mbaaxaani ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee ba ko naa kiri caama kësësi bisu dibe di nit fan ca kore waa la gonte kër man dumbe xaan ndeet preya war ngelem bul magam ja Mbàkke maane ca diggu guddi la ne jaar fanaani Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam fëkkal borom gaawaani réew mépp doon mu rakkul fii jaani xam fa xayak dun ngan nga raw tëbëski ngan nga waroon naa ko ci Sidil Mbàkke yaral ma marti yaa borom gaawaani loola ko fàttali meloo jinaani fukki nag ak juróom ci bis bu nekk ànd ak gileem ak fukki bay lay sàkk ba mu xayak bi siir na tey ma reen di nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu man di daam ne ko jaaraama mu jàppaab jaam jébbal magam sëriñ ma mar borom saam nit ak juróom ñett ci weeru kore waa keroog daal ti ne laan deg fere yaa nit ak juróom ñett wuru fi Tuuba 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 daje bi sa altine wóor na booba la fekku Bamba wàcc Daarul Marnaan baay Muusa ne boo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan keroog la daan fa naan ti Daarul Marnaan maam jal na faati boole ngan yaati naan ngan nga mënee su koy xibaar ci duniya lu nekk am na ba bi xëyri duniya moo tax trawa ba nga Daarul Marnaan
kenn du fa mar kenn du fa xiif ñëpp ngay naan tabax yaag baraag ya daarul mar naan dana gëndoog Tuuba ku neex waay mu fanaan gili guddi jar di ko magal ak daax ngir dara jaay Seex Bamba ak Muhammada salaa wa sallama alayhi laahu bilaali wa saxbi wa man wallaahu fekk na maam Cerno tabax laay daax yu mel ni janatu mi ngir baax ti waa woon ak Cees ak Luga ak Dakar lañ daa yenoo yiree dem ci daaru Cheikh Modou Ndumbe Mbakke def na fay kër ci ndigalal Cheikh Bamba gaayam yooyu ci kër Cheikh Ibrahima Fall wasi Ibrahima Sarr def nañ fay taar yu rafet ñëpp ni kaar lal ya mënee su koy xibaar baa doolo lal yaa waral mbaaxaan de déglu loolu adda ju wooma ju ñu naan Demba Ngari moo de la saa secrétaire sa ku gore gannaaw dugal ba jëkk di muuru xale diggante Bamba noon ba moo leen féewale keroog ba Cheikh Bamba boo Daaru Salaam tàggoog borom gaawaan ñu joxante salaam bisu keroog la sant si di gaawaan mu jandi ay lal indi Daarul Manaan mu Seex Ibrahima Faal Saadiq baadil muridiina kiley lampam ba ca fan la ñu ni seeni gaay Ndar ñu jandi ay lal yegg noon fa doome Ndar fukki lal ak ñaar la ku nekk jand ci ndigalal Seex Bamba lal yaa xand lal bu ci ne mel ni weer mbaawu ni burusin marfaatin muy fiiru Seex Ibra Faal fadale def ci saako sa ci gilin ngir sutura xam naa ko bañu boxa sama ke jëm ci daaru barom bu ngoongo fale jóg di waaru ñu sippi sëf ya buntu kër Demba Ngari ardo la woon di waaye mbaxaan di suy mu nañu leen ndekete bawri laa di lamba saapee di lamba laliyat moo lamba tànke laliyat neey fetel la Cheikh Bamba day bëgg a jaar ngir yàlla bisub keroog la da deqee dem jaarim xibaar ko mbaaxaan dag yëpp di ko yéem keroog la mbaaxaan dal di gis kumandan xibaar ko bir ya mbar ma dal di téléphone borom daram Dakar yëpp digg borom darak borom Dakar yi digg borom darak borom Dakar yi digg laar do wax mbaaxaan mu mel ni dëgg te fan lañ dal di wax carte ya yëgal ko buur yëpp ñu waajal garde Cheikh yëpp ñëw ci ndigalal maam Cerno di teeru Cheikh Bamba tabax tey borno Cheikh Bamba ñëw daar ba weeru gànno gànno ga gaaw la mu jóg dira mu ca fan la noon ba tudd mbaaxaan dëkk fa Mbàkke bapp dal fay jaaxaan sant fa waa Mbàkke lu mel ni campement ndekete Bamba laay fexeel mu naan ko mag ña takkal ko fa lu ma juróomi nit wala juróom benn mu di luy gën a foog ca suba mbaaxaan del fi Mbàkke bapp ànde graaf njàmbur Ibrahim kepp keroog la mbaaxaan wolu fay ko Bamba fa Mbàkke bapp Mbàkke ji pay bëmb Cheikh Bamba bañ yebal ca maam Cheikh Anta Cheikh Modou Gueye jëmu ñu dal de gont ba ñëwee mu mer de xool naa mer di duma wax ak yéen abadan maay garde maa di borom réew mi te moom laa soxla ne ko borom Ndar moo ma yónni soxla tey réew mi maa ko moom te doon naa ko te nit ak yaari ma xam naa ko ba ñu ñëwee xibaar ko say ko Bamba mu ne ko ndaw du suru maatam baay ba keroog la Bamba gonte Daarul Manaan wooti keroog ba toog si di gaawaan ba mu ñëwee ba jublu Mbàkke bapp gaaye na yoo ñële de raam ni wuttu mu ne ku mokkal xasida si ndiindi na ma ko jàngal ba ca Mbàkke doodi sëriñ ma ko jambay ma dëkku la ngoor ne maa ko mokkal Bamba naa ko wër góor muy wax ba jot wa daame leen ci wuy wa naa ku la daaye mu naa ko doy na xablal wusuuli man laa gaam naa non naa ko may noon jëkk tey lii wér na ab soxlu tàkkati ci Mbàkke ak Daaru te ku fi ñëw sa xol su delloo waaru dal dina cëpp wàcc jaar ba jàkka ja dal dina cëpp wàcc jaar ca jàkka ja julli fa ñaaru rakaam fa maxraja woolu borom saam ak borom gaawaani maam Cerno seefa fiye ñëppay waane ñu ñëw mu wax leen lool sa ñeefu koo wax ngir ku ko di nga xala ku mbaate nga toro dal dina mbënd génn mbaaxaan dal di lox di réew réew def lool ma neefu koo wax Cheikh Ban ba ñëw tàbbi ca néegi mbaaxaan ne ana mbaaxaan mu ne mu di laaxaan ñi ñaan man di ko ma dëkkoon fa stambe moo santu mbaaxaan yaari fas ya gambe jiraat Birahima jiraat fi njambut naa Sëriñ Tuubaa ne Bamba yaay mbër mbaaxaan waxoon nañ la ne bul woo Bamba nga naa borom Ndar mu ma yónni mbël ma nee na bala doom ak sëkër laay dégg fa Daaru Marnaan kon danaa faag wi di kër ga ba mu dañ ma delloo
wax ko borom Ndar seetu yëppay dégg Bamba ne cell tontuwul mbaaxaani dal di ne ñokket moo borom gaani woti gërëm ga dellu Daarul Manaan mante no paate xelli kaase ñuy naan ñu dégg jaay fan moom ba dal di Ndar di siyeeg borom Ndar dëgg dëkki dir keroog laa soona ba dellu jajoo dem Ndar kalaame Bamba mi fajaajo keroog borom Ndar boole ko ki quartier gendarme yaak inspecteur ndaw gàcce commande nga yel gàtt yaak soldat sa ñëpp boo Ndar dal di ñëw te saasa mu boole ko si fi pat seen buur ya ak seeni dakkendi sa tul ci réew ya ma ñang ca gànjool sa kanaari góoram ànd ak dagam yëpp di mag puutaram baayat ka waalo dal di jàll dexe ànd ak dagam yëpp di dikku soxya ñoolu ba sin kumba njam mu jiite kàngame yor xare ba ñëw si siiti ñoolu baay mbayaar ma nen mu wuy si ak ñoo ko boole si fi yëpp fay daw si ñoolu ba saalum ma ànd ak saalum ba mu ñëwee ngay si ñi fag ne maalum ba mu ñëwee ngay si ñi lañ woo Bamba bur si ndaaye loolu kay capitaine ba ñu yoon ne ndaw ma wàcc laan gaabu walu ga ndomba rak ba si ñuy nëbbu baay jàmme ne aljuma lañ wàcce fa ngaay di peten réew mi paxas ne mel nga daw be dem dulo xammet ñëwe lañ deloo Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba tubaab boolu ko ne moo yor xare keroog bi sa gaaw la Bamba gont nee ndaw la bul jël si te bul ma tontu keroog bi sa gaaw la Bamba kantu nee ndaw la bul jël si te bul ma tontu keroog la bokki Mbàkke ak bu tuubi daje fa Seex Bamba de jooy ba woobe naa ko nga wuy ji yërëmal njaboot ge borom Tuuba mbaalu ko mooy mu ci baam ci Mbàkke Seex Bamba naa leen digal sunu borom laa gis waaye waxuma ak seeni morom hawliya daa ilaha illallah muhammadun arsalahu illahu baay Muusa ne bar saalum ak bul siina fekke mbaxaan handa Tuuba bar ne bur mbaa daan te suba cuuñu dellu woolo Bamba ne ko na ñëw mbaalu ko mooy muy balda ke nuy tàkk Mbàkke tàkk daaru ma jàpp ñëpp de di jaam ne maaro Seex Bamba doole ganto far wakkilo ne hasbunallahu wa ni'mal wakiilu yàlla wala yow si nekk xawlawum la wax wala taxaafum waqufuuni la sax kuy ragalam ma juusi mbaatem nasaraan bay fàtte yàlla da nga dem niiraan la taxaafu lu raqal xin bax dama fawal tumri ila rabbi sama ila siwayanti dajaalu wa kullu ma wallahu jaalu rafaalu badri islama wa tasul fujara wa salama babina yitawal qannato wa suura man lo ana qannatu sëriñ bi wax ne duma wéy jaaba daa te ndigalal yàlla ñëwul al ahmada wa sallama lilaahu fil ali wa sahbi wa man walaahu alaaji say ko ante yoon ne njugu njaay mu dem keroog wax ko tubaab ba mu ne saay mbaaxaana xandang moom ba gis ku ma andang ne ko waxal mu dégg bur yëpp ngi rang mu ne ko Seex Bamba ne man la ñëw tey illaa bismillaahi moo sañ baa tey capitaine ba wax ne ko kon bettu ma ko tey jii mu xam ne maa yili ba ma ko tey jii ma toñ Mbàkke ba Daarul Manaan jàpp murid ak doomam yi jébbal mbaaxaan ba njugu njaay mi xibaar ko Bamba mu ne ko yàlla ngi fi ak yónneen ba keroog la Bamba naan fi ceeb du ñu ñëwee ak sax du tàkk fa du daw fu ñu yawee kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am kum fekk tëdd nelawal teewar sa gëm kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am kum fekk tëdd nelawal teewar sa gëm laay de yàlla wax ca Daaru Imraan gaa yi ba dee jox nañ ko Daarul Manaan laay de yàlla wax ca Daaru Imraan gaa yi ba dee jox nañ ko Daarul Manaan la yàlla wax naa fi na naata xat jamma fan lakum lahum fasaata laay de yàlla wax ca Daarul Anfaal baatin bi laay dox gaa yi daaru kenn du laal téeméer bu ñëw Mbàkke ba jàll daaru mën na te ñaari téeméer bu ruuril waaru jinne bu ñëw daaru ba del ci Mbàkke mën na te ñaari jinne doon a sëkki keroog la daam fanaan a jàng aaya keroog la daam fanaan a jàng laaya ba ca fajar ma jusi tegi looya loolaa de al fu neex li bool fay ni ca Daarul Anfaal mooy borom hum nay ni am sox du takk mukk ci Mbàkke ak daaru te noon bu ñëw daaru su delloo waaru kàngam yi yëpp mu ji del ci jébbulu ak doom yi buur yëg nasaraan ya noppalu su ma noon yu mokk nañ bu yàgg maa ko wax borom Tuuba ne wa makara laaxu laa wax wala dégg ñi doo kudak wala kuur
noon yëpp mokk nañ yàlla mooy buur li la Bamba li bu gaaye mbaaxaan ak bur yaa ndagam fa daarul ma naan doora ga bala la gisee xwaan saa mu wéy jëlee na mel ne la gont keroog la Bamba yónni si di gaawaan mu war defalu laay réew may taawan alaaji Yuusu boobu moo def santam moo tax mooy moo dee kentam sëriñ ma man jaaraay ma gëm ci saayir fi mu ko gisal defereel ko xaadir keroog la war wajan wu réy ti gudd wutu du soxna Mbàkke koo kaa tedd maam Cerno war fa suma gamaan ak ñoom mooy ngilimbul Seex Mbàkke maane moo ko moom ñu nga dajik tubaab baan mbaaxaani ak buri yëpp foofu ñuy dimbaane ba ñu nuyoog tubaab baan mbaaxaani moo laaj sëriñ Tuubaa ñu naa ko maane mu mer ne mer bi bu ma kenn maane ne leen ko bettuma ko tako saani tey jii ci gaaw bi mu xam ne maa gaaw kenn di ben dellu gi léegi yëpp naaw alaaji Seex ne ko kiley borom taam mooy magi Seex Bamba te man naa wootu daam maa Cerno mi noo dee rek mi fi ci moom moo tax mu yónni ñu ci yow tubaab ba luum dal dina kàddu gi yëpp nañ wiy daaru dal dina kàddu gi ñëpp nañ wiy daaru balaa tamit Seex Bamba wiy Ndakaaru ca woowa su la dëjëk sëriñ daam dikk na yow daam ne ko ma de sab jaam sañu ma laa digal ni kon ma wax la mu ne ko may naa la ko loolu jawaab la mu ne ko bul déglu kurul bur yàlla mu ne ko yaay suma jawaab fa yàlla Seex Abdu yaay suma lisaan waali jawaab nga filaari wa fil maali haraaba min kitaabati saytaanu maalo daa wa jindi wa sultaanu fekk Sëriñ Tuubaa di def xasiida wi naa walillaahi borom masiida am walillaahi miraatu samaawaati wal ardi borom jumaa ji ba mu woye xarab ya ba ca laat ga la dal di wéy ji noon ba bandaay waat ga wa jaalal mutara salallaahu alayhi bil aali wa man wallaahu looy jaaban man ni xan mi ni larar suma loo xaala am si laa tartaaw xarar njool Makka moo ko ne doxal hiir naa la borom Tuuba te bu ragal lori bindee wër naa la liftul karima waa taabalil xiraa fala asaaloo kaataraaji fil qoraa la Bamba mu jëbind daarul manaan dal dina ñot ket walu naari bilaan keroog laa ànd ak naar bu tudd tey ko naa wala du daadaa kooka xam na say xanaa keroog la ànd ak naar bu tudd say ko naa wala du daadaa kooka xam na say xanaa ak naar bu tudd Moodu Faal Daymaani ñoo santu Seex Bamba mu gis mbaaxaani warul fas warul gilim day tant ba mu dajee ndaw ya waxul kenn waxu ko ba mu dimee la julli ñaaru rakk faroon gi gis ga gaay war koy pakk ba mu salmalee la jóg ba ñëw fukkuy ga ne makk jublu penku mel ni kër ga moo tax ba waay miril de wër gi gis ga nguuru amal ni la de war maal guy ga moo tax ba waay miril de wër gi gis ga nguuru amal ni la de war maal guy ga fekk tubaab yaay wàcc jëm ci daaru fekk tubaab yaay wàcc jëm ci daaru kàngam yi yëpp dal de waaru buur yëpp al nasaraan yi ñëpp yi réebu nabi tubaab yaa ngi mbaaxaan di xiin di sab-sabi Seex Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi yàllaa ngi yonent baa ngi seere yaa ngi Seex Bamba dal ne ko yaa ngi maa ngi mbaaxaan yàllaa ngi yonent baa ngi seere yaa ngi Seex Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi yàllaa ngi yonent baa ngi seere yaa ngi buur yàlla daf la sant jaamu yàlla nga bañ ko man nangu doy naa yind kuy bañ la yàlla digle ak rasuulu loo digle bañ naa loola ñoom laa wulu luy loola nay loolu du yaa moom xare bii waxal defal nga xam ne maa moom xarnu bii luy loola nay loola du yaa moom xare bii waxal defal mbaaxaan nga xam ne maa moom xarnu bii mu ne ko dégg naa da ngay bëgg a jaar fetal ya ak doom yaa nga def ay hangaar Seex Bamba dal dina ko àggal daaru lu si te kër ga ba mu dañ nga waaru Seex Bamba dal dina ko àggal daaru lu si te kër ga kon nga dal di waaru inna la siina kafaroo wam tannahu min tawbatin waaw de saama tannahu butunum dakana la qaarib wal kullu min tadidin saaribu buur si ne jégganti tubaab baang mbaaxaan ñaan leen fa ñëkki tinu daarul man naan keroog la buur yëpp dal de saawaan tubaab dal de war ñu xaandal mbaaxaan karte ga dellu ndar ci buuti waa Badar pexe yëpp dal de niin daaruy sikar
ca booba waxtu la Sëriñ Tuuba jóg taxaw di wax ñu xam ne buur Yàlla jóg keroog la ñëpp wi fanaani Njurbel kàngam ya naa Seex Bamba duñ ko gërbël mbula ki sàq gi sugeen ñëpp a ñëwoon fa Mbàkke sàkka doomi la doon yamamoon li man ma tekk julli ga Abdoulaye xaar guri sa Jóob ak Ibra Jóob bi leen xaar keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan kenn la putu bu ci guri Soodaan li man ma tekk julli ga Abdoulaye xaar guri sa Jóob ak Ibra Jóob du leen xaar keroog la Seex Bamba di léebuy nasaraan kenn la putu ko ci guri Soodaan ne leen ku gëf jigéen ne mel nga ay xat te mën a lu la ko dara ci ay wet nga gëm ko delloo si fëkkëraay bokkam ndax genn guddi dana tàngaam ca ndam ñu ne ko déedéet mu ne noonu laa mel man Seexu Bamba la ma tiit doy wal xam naa yéen juróom yaari at ak lu topp te mën a lu leen ma dara maa man ñëpp kàngam yi yëpp fay mujj del si jébbulu a doomi buri nasaraan ya noppalu dal di ne wël bi del si Daarul Manaan keroog la war jafasu Siidil Gaawaan keroog borom tantoor bi Siidi Gaawaan ñu dal di xantu del si Daarul Manaan ba mu ñëwee la dal di jaar fa jàkka ja julli fa takkusaan ñu xàndak maxraja bam sëlmalee la xoolu bokki Mbàkke wax lan fa loon ñëpp mënuñ koo fekke te ku ko sikki sakka dal di xalaat ko gaawu keroog la gonte daaroo ku weddi nga dem ko laaj Sëriñ Daam moo ma ko doon xibaar ma way ko ngir daam walla nga laaj Sëriñ Mamar Njaay fetto moo yor keroog buntu ba doon ko wattu walla nga laaj Sëriñ Mamar Njaay fetto moo yor keroog buntu ba moo koy wattu xam na jalum ma doon xibaar fa Tuuba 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 keroog akam kaliyer ba dégg naa booba alhamdulillahi xaalal ku duumi dem dellu gaa ngi dellu dem xadiimi ma wax la bis ba Bamba gonte daaru dem Ndar de wi gànnaar ba naar yeey waaru fukki fan ak juróom ñeneenti gaaw la Bamba gonte daaru dal de saaw bii bis la soxna musi doon jay màggal bakkan ma way ko yàlla naa ko àggal budul ko nag moom duma wuy xibaar yi te suli boor yaa ndam yi war na bëri keroog la génne dox fa Daarul Manaan maam Ceerno jox ko fa su Siidi Gaawaan ba mu ñëwee borom ba Mbàkke baari la dal de walu naari waaye gànnaari Mahmadu Faal ak sayku naa ñu def ko ci lii ko toggoon ci gëlee ma muur ko te takkusaani suuf la romb saa baay fekk na dëkk ba béppaati saa waay baay njàmme ka ne fa buntu jàkka ja loolu saa baay dal di ne moom ne ko yaade saa waay fekk fa kenn kuru man ci jàkka ja du mag du ndaw nit ñëpp daw ngir xare ma saa baay ne moom dal de jooy de bisi mu naa ko fas bi léegi ma dal de dellu si moroom ba kanka dellu laaj moor maamu saar tekke sëriñ ma kumbali ñoo ko siyaar bam saa foxanteen ñoom la wira dem bayti fa toori bayti yàlla wàcci xatti fa la julli timis guddi di biir jaar ndawal borom gaawaan ne siib ak reeja mooy njugu njaay ne ko borom gaawaan ne nee na nga dem Jurbel te ngay fanaani keroog la wëlbati ko jaar si ngaabo fa la jullee gee murid yëli ne bu keroog Masamba Kuré Juuf sa ngéem naa jooy na ba far ji bulu xol ba sooy naa moo tax la am fa ngaabo xew fa ngaabo ban fàtte raagaag laa jilee raw saabu moo tax ba Seex Bamba demee fa njaarim mu sante fa daari yebal faay doom keroog la daldi woolu xaali baaba ak say ko am setoog Sëriñ Masamba Kuré may leen kër yi moo tax baal ti dang fa xaar ak dër yi Sëriñ Masamba Kuré tuub na faatu ñu fab ko rob ca julleekaay ba yaatu keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak Muhammada Sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dikki segoo dal de jaari Tuuba keroog la Bambay dénk xaali baaba ngir la mu daaxaan ak tubaab ya booba xaadim ne ko yaa xaali kun fi diini baabal xëyri wala te kun fi diini baabal xëyri keroog la xaali ne ko tuubal naa la Seex Bamba dal de ne ko jéggal naa la ma wax la guddi gam waree fa ngaabu ba jëm ci Njurbel nasaraan du laabu Dakar ga woon fa dala bam fa tolloo rawaati naa fi laa fa gaayee tolloo moo tax ba Seex Saaliw Faal ma gën di guur
ne dala man na dal def fa Daaru Xafoor Cheikh Modou Fall Saliou may doomam ja ànd ak sëriñ tay ba ñu wër xurum jël moo tax baal te bang fa ànd ak dër ya te dangaa de dang day taxaw de sabbal Bamba subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jaariya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fi qimati li saahibil madina subhaana man li fi naari laylan wa idaari fi lajaari soo ko gëmul yëral di saawa takkoor moo ko waxoon ma wéy ko Bamba mooy góor yaa alal bëgri woona gaayi jiiri yaa la bëgrin jiir ja xam ak jiiri Cheikh Bamba dem na fépp woona ñëpp woote na fépp faj na xaajuy ñëpp koo mokkaloon boobee ja saaw sakkoor baab jiiri jàngi mooy nawet bi liy noor xaajab koog bopp suuf la moo dim kaamil daan baay misaalam alquran mooy kaamil déglul ma wax la Bamba reeroo mbunduloo ba fa Dakar ak Tuure dal de faggul keroog la wàcc woolu soxna Mbakke mooy soxna Faati Anta doona fekki kookaa jigéen a Tiija Anta Mbakke di ndey Alaaji Mamar moo tekki Sëriñ Masamba Tuure jogaan ak moom ba ñu nuyu Cheikh Bamba naa ko doo moroom keroog la naa leen seen borom gërëm na leen yónneen gërëm na leen manit ma sant leen Sëriñ Masamba Tuure dal de daanu si kanam ak Cheikh Bamba dal de kaanu ba mu gisee ñoom la war a dem Jurbel Sëriñ Masamba war tubaab yi gërbël naa ko comment alors dalal de dellu Cheikh Bamba dal de koy digal mu dellu te dem mu léem ba del si Mbakke mu ngi naa ko dénkaat naa la soxna Mbakke alhamdulillahi la fi yuriduni illal ma di wari sunul badani moo tax ba di Ahmadu Lamin Tuure yor soxnaatu Mbakke li lee kabiire li lee tax ba soxnaatu Mbakke yi màggal Mbàkke Tuure Tuuba de waaj ak Jurbel yàlla na yàgga woote guddi màggal ñu de ko way jaaba dan man xàggal moo tax ba waay ndule Tuure réew mépp taax yaa ngi ne wer alte yaa ngi fépp keroog la daam fanaan ci taaxi njaareem kàngam yaa tubaab yi ñëpp di ko yéem ñëj ko ci biir su seeti mbaaxaan de wax ne bu ko kenn seeti guddi keroog la mag ci say ko Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba sañu ma koy nettali gaa yi bëmb Seex Bamba naa ko ba ci nun marooxe mbaaxaan su ko lëgee ku ma merol dana maroo mu naa ko maar yow dun maroo ci duniyaa Seex Bamba du muy ko muy ngir ten ya keroog la naa ba wax naa mbaaxaan guddi keroog la dellu Daarul Mannaan foofee la Seex Bamba fanaane julli ba ca fajar leeri badar yee jolli guddi keroog tubaab baan dañ mbaaxaan rocci ku ñëw ñuy seet si Daarul Mannaan bëggul ni ñuy dural keroog waa daaru ci xeeti ngànnaay yañ yoroon torwaaru Baay Musaa ne fekk fa maam Ceerno mu won leen lépp gisuñu dara daaru gépp lu di li gaali mag yu def ay tiiri ñu daldi dellu seeni wax di biiri keroog la kàngam yépp ak dammel ya ak yella war ya waa di daw bàmmel ya ak ceddo ya ak chef ya ca àndoon yépp ngir xam ne lëf dina fi am loo xëpp keroog la Cheikh Bamba ne suu si Njurbel moo ma fi xoo danaa fi ñuy sargal kii miiri xat saa ngi jooy ngir mooy kenn ma su fee jaamu lu dul xërëm yi suñu demee baag ga xaamal la sasi danaa fi ñëw tey nu ci xaamaak sasi subhaana rabbiyal karimi la grami man sanani an jaalibil haram rami baa la jaama ataya bil mamaat fawran wa daa man xallani bi samat man amani bi suuri baabi larar duniyan wa uxran laa yo faariqo sarar kafaytani man kafaroo ka turaa wa kullu ma li yajuru nuraa kafaytani al-kubraa wa kullu man kafar wa bi xadaytana faran bëgga nafar ba ba tëddee dandi ci fan ca weer wa bisu bibir la Bamba xëy ak leer ya duma la wax xibaari Njurbel léegi baa njàmbe ne nigal baraama la sa sin ma fekkee kaay na Njurbel yendu tuul ba takkusaan mu gonti wey keroog Tiwaawan la fanaan Cheikh Babou Sylla Baye Lamin Sylla jox ko faay sàq yu rëy ngir yàlla moo tax borom gaawaan tabax fa kër ga tuddee ko Tuubaa tuul ndem moo de kër ga Alaaji Bay Muhammadal Maamoona moo fa del doom de ku baax la moona guddi keroog ba Cheikh Bamba dine Tiwaawan fakka Sëriñ Maru bëggee la jaaroon fala fanaan réew mépp ñëw si yaara murit akub tiijaan ci doomi jaara
ba berte de la tabbi gaal ak jiiri keroog bisab altine la kenn du duure yàlla ak Rasulullah ak Jibrilo alalu badi ñoo ko yor moo kiilo keroog la naa suma gannaaw ak suma kanam ñi lii ma yor ñoo ma ay bedante fu ma jëm keroog la yendu kel ci biir toram yiir saxaare dañ fay taxaw yendu fay riir keroog la yendu kel ci biir param yiir saxaare dañ fay tatee yendu fay riir keroog la daam wax Seexu Maamur Jaxate ak Njoogu Njaay wax jile maan koy waxati ne murid yi suma yoon wii suma ñibbee Tuuba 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 saxaare duutuñu fa jóg su boobaa jumaa ja day taxaw saxaar yi yuuxu robinet ya wala ngaan kenn duutu waaxu tubaabe ñooy taxawu mbooleem yoon ya ñooy raw sumay murid keroog ñoo buur ya wa maskani salim minal fujjaari wa man ala lagli bi ma injaari dal di ne Cheikh Ahmadou Diop ma dëkk Ndar yaay sama seere yaa Sëriñ Mbàkke Badar yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale waaye damay tabax juma ba gali guddi keroog ganu booti waawoon rombi di xëy jin nga la ma ko waxoon ne ma li am fii dana am fa Tuuba waaye da leen a fekk la ko booba keroog la Cheikh Bamba daloo ci ru cara toog jublu pen koy jàng saaru Baqara ba nu yeggalee mu tekke saaru Imraan ba nu yeggalee la wóoru Siidi Gaawaan dal di ne Njuugu Njaay wutal ma waane mu dellu waxal ma borom gaawaani mu dal di seen xaali ma mar kumba foofa mooy taalibe mu dal di wàcc foofa mu jox ko leetar ne ko soxla naa ko na dal di dikk Ndar sa la woo naa ko mu fab da jegalaaji Sidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gon mu fab da jegalaaji Sidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gon Seex Faate jiite ma fa ngaay moo jiitu won ko borom gaawaan këram moo jiitu keroog la Sidi Anta dal di wiy Ndar mel ni ñaandal Seexu Bamba muy mbër fekk Sëriñ Tuuba fanaani fi mbir fekke gu yoroon mi baari guddi talaata la fanaani Ndar gi ceen doomi Ndar yëpp naa ko yaa ji yéen nag yoroo ko dal de bindal leetar ànd ak borom gaawaan ni jox borom Ndar Cheikh Bamba wax ko biri Daarul Manaan ak biri xaasoona ba tudd Mbaaxaan keroog borom Ndar woonu Duudu Sekk mooy bindkat bu koy bindal loo nekk mu ne ko nel Mbaaxaana ak ko mandang suñu demee Daaro danañ xam kaŋ-kaŋ Alaaji Mor Faati Tuure Madina moo indi leetar ba keroog ci diina mu jox ko maam Ceerno fa Daarul Marnaan maam Ceerno Faati Mbakke jox ko Mbaaxaan keroog laa suuna burus ba ne tasa Cheikh Bamba ri kaay garaatam mu toro ñu dal di koy riiwi ki dal koy folli mu daw be daw me dem jaalooy xoole hangaate aan na fu ne ndax mu fa loxaat bam ñu bisee la gën a par folle kwaat déglu ma wax la ban ya Bamba sax ndak ak la jakal nga xam ne Bamba muy mbër Cheikh Bamba moom kër gam daloon fa Ndar gi day yetti kër yu tegaloon ñu naa ko jiit bis bu xëyee waññi lu ñetti téeméer jox ku waay këru suuf ga ñu def ko seen reer mu dellu waññeeti ñeneenti téeméer jox ko këru diggal ga loolaay seen reer mu dellu waññeeti juróomi téeméer jox ko këru ñetteel ga loolaay seen reer Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom mu teg ci seeni loxo booba mooy loxoom ba muy xëy ak bin bar ma dal de gont war pake jëm Gànnaar lebul fa kont lam sa xaloon te jàkka ya ak jumaaya ngir yàlla mi kenn mënu koo hikaaya ak la mu daa jox waa nguur ga kuy lijjanti borom Tuuba fi saari di nag ne ko doon béjanti xam na bisat aljuma waa jumaa ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja am na bisat aljuma waa jumaa ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja dajale seen hadiya dem yónnee ko jox ko borom gaawaan mu indi yëg ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko sakaatuma gan bu ñu jàppaan jaam te saa njëfel ji wuur na réew mi man daam sakaatuma gan bu ñu jàppaan jaam te saa njëfel ji wuur na réew mi man daam keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko téeméeri junni million ci ay ruu wante ñu jox la ko nga jot ci sa ruu Cheikh Modou Ndiaye maa bi bindu loola yónnee ko Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba mu fay leen loola
yal nanu bur yàlla defal ci Bamba lu xewetun yéene pegal nu tanda amina amina na leen amina ci dara jaay muslima toog Maymuna moom may xalaat baayam ba sos màggal gi yàlla na boole mbooti mboolem kër gi gaawu la baayam xëye Mbàkke baari gaawu la gontee daaru jëm gànnaar soxna muslimatu Mbàkke roy na la baayam digliwun ci réew mi budul ko nag moom duma wéy lii man mi tendel mu gën tubuy la jar na haraamal meetal da moo gën kaala yañ haraamal déglul ma wax la bis ba sëy ku Bamba gontee fa Ndar war pake ngir yónneen ba mineli soodaani ilal bilaani ngir bëgg rëmm ruuyi fil jinaani ngoonal talaata say ku Bamba dugg na gaal gañu naa bani fanaane Dagana talaata jey fanweeri fan ca weer wa duulaan ko naa fase ngaak tàngoor wa ma mag la gaaya sant daam jëm gànnaar hande Sëriñ Tuubaa te ñëppay jàmbaar njëkkeel Sëriñ Hafe rakkam moo jiite Sëriñ Mamar Pendaay loxoom de woote Sëriñ Masamba Xari Jóob fi Xari Jóob ak Njuugu Njaay moo xëri ñang may togg ceeb bisub keroog la Seex ma siise ndongo dikk taxaw fi kanamam nim ndongo ne ko nga def ma ni sa takk ndeer bi foo jëm nu xandaate ma yor sa der bi Xaadim ne ko dellul te dem ni ma daarul man naan te xam ne maa nguy ñëw bi isni Rahmaan laa tafalu sa yan bi xëyril isni falim suduratun xuboolil tënni baay Muusaa Kane borom Tuubaa nee na kuy topp saa ndigal baay lii ma tere loo suri suri yaa ngi fi man doo taa suri koo xam ne doo topp ndigal baay tere loo ma jegeñ yaay ka suri ne ci sa bopp ak ne fi man ak ne ci man bokkul ñaay pay yéen murid ci saa sa man ku ne ci boppam ñu balaal sa bopp dunyan wa uxraa nga pare sa lépp benn nga def lu baax ba dem jinaana wala nga def lu bon ba dem niiraani hasanallahu min niiraani bi jaaye xayril xalq fi la dunaani ku ne ci man ne ci moom te yor ko àddina ak àllaaxira far dëkkoo ko rëmm ko sàmm ko ba kay jëfal ko jébbal ko njool Màkka mu far dëkkoo ko ku ne fi man ngir koom yaag saahir si ma jox la yooyo suma baatin delsi yàlla ne man kaan yuriidu la ma wax ca alquran laay def ma siise ne tasax alquran ne li qawlihi taala man kaan yuriidu harta laaxirata naati lahu fi ardihi wa man kaan yuriidu harta dunya nuutihi minhaa wa maa lahu fil aaxirati min nasiibin keroog la wëlbate ko del si daaru murid yi ak waa Mbàkke ñëppay waaru sëriñ ma siise dal di dem ba Xabbaan ca moom a at mu bay fa boole yalwaan xamul lu dul benn dërëm ca mbay ma mu xam ne yàlla ko dogal caat ma mu dal de foofu dërëm ba yóbbu Gànnaar jox ko Sëriñ Tuubaa mu dolli koo waar lay loole mooy ba muy nuyoog Cheikh Bamba Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yu nit junni bis ko Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu Gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Faal may jàmbaar Cheikh Bamba naa murid ya kaay leen seere ne junni bi dërëm bi daal laay seere borom dërëm bi yéene wun na junni te lu ma waay yéene ma ful ko junni nel ma selu la siina yunfiqoona yàlla ko wax mooy fay tey ful te nuna mi atu xabatin la waxoon ci pepp te xam ne guga xëpp loola pëpp dalaay xamal ne mooy borom ji saaw jàngal yu laayifu li man ye saaw alquran ne inna lazina yunfiqoona maa lahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu habatin wallaahu yudaa'ifu liman yashaa'u wallaahu samii'un aliim keroog la Cheikh Bamba yónnee waalo Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal mu dikkaan dang mbooloo Cheikh Modou Guèye Gol limal ñay rokki Ahmadou Lo Matamba Njaay ca waqi Cheikh Modou Guèye Gol limal ñay rokki Ahmadou Lo Matamba Njaay moom waqi mook sunu maam Ceerno la Bamba xooxandoo yi yaari Ibrahima bu leen toppandoo danaa la wax li leen sëriñ bi sant ba ñu demee Gànnaar ku nekkay sant na ngeen ma déglu te ubbi xol yi jëmee ci Cheikh Bamba xalam ci xel yi bàyyi njàmbe ne mu delluwaat wax leen xibaari Gànnaar cant nag Cheikh Sidi Yëga bu Muxtaar ak la jëkka jaaja fii soo daani yenenti xat ya Bamba xam bii laani la xew ca buur ya xandoon ak mbaaxaana
ci daraja xayral wara xayral wara xayral wara adnaan ba dadali sam la xaduwin xaasi rabbi bi jaay mu tabaay ñaasi yàlla tasaareel na ko mbooleem buur yëpp dikkoon fa daarooy ba gër yen di siixir ñaa folli nañ leen yenn buur yi jibul ñaa xala ku wér jëll wa duñ noppalu lanat liyal quluuba wala daanu salaamanil biilaanu wa soodaanu lam yal xoni amiinu wala xiyaalu kaalaa wala wasiiru wal hiyaalu Bamba ko wax booba ci réewum gànnaar buur su xaree ba dàq fépp lay jaar loola taxoon mu way hidaa teg la banaa lanoo lanaa te moom bi jàpp naa banaa ruu yëpp man Seex Bamba jàpp naa leen fi zaahirin wa baatinin moom naa leen xam na ci ñoo xam ne danaa leen dakku xam na ci ñoo xam ne danaa leen dëkkoo xam na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen folli réeki leen ba seeni sa tax gàlli te mooma lañ folli noon bu mag ba réeki garaatam yi mu mel ni pël ba mu daldi de baadu la daldi yalwaan di dem ca doom de ñaan de xaaraan kër yam xamoon mu jaay ko sii di gaawaan ak naari guy yëpp fa billaaxaan rilwaan ak biir kamb ak lu góor doon fase mbaaxaan yaa ngoog alaaji Seex daan na ko war subaa ngoon ca yooyu xat la noon ba dikki jibbulu ci Seexu Bamba fekk si réew si bulu murit ma lim fi buri Bamba jàppee daaro na doon ruu yëpp ni tuub di waaro ma njëkk la liman mbaaxaan ma moomoon yoon wa Bamba ko jox Seex Ibra Faal moom yoon wa ndar la ko fekk dal de jooy ba xaacu tuubal ko raamal ko maroo diricu noon naa la mbaaxaan ba ci lun marooxee keroog pa ngir bel tey nanoo marooxee mbaaxaan ne borom Tuuba te xaw na sax bu tuubaloon Musaa Kalim kaaw mu jéggal ko fa bëngu kël suum Abdul Kafoor la ko sëriñ bi tuddee ngir xam ne mooy jéggal li ku leeb dee fa Abdu Laakaar ma defoon rakkam ja dellu ko jox Seex Ibra Faal jëwriñ ja limal ma sekk julli ak buri saa Jóob limal ma sekk julli ak Mor Isa Jóob ñooy doomi Lat Joor ya dikkoon daaru de tuub sëriñ Masamba Mbàkke moo na ruur ya jébbal ko Seex Bamba ñu faw xabuur ya Seex Ibra Jóob Paris la doomi Lat Joor Seex Moodu Ndumbe Mbàkke yor ko mooy buur fab Lalla Faal ak Mbenda Faal ak Gancire jébbal ko Seex Ibra te gër mi yaa bare fab daal di mbul ci Kumba Kelemaan lii kenn la war dootuñu lekkaala maan mu jàpp baay mbayar manel ak doom ya jox leen borom gaawaan mun na seen wuya fab bu na njaay ak Sidi Njaay jébbal leen li seyxiyam di Mustafa mu yor leen fab seen nijaay Ahmadu moom ma xaraja jébbal ko am li Mustafa kat xaraja Seex Abdu Xabaat ak Sëriñ Umar ñaan maan gana baati Mbàkke xam na lu mu ñaan ma koddu sàll mañ ca mbay ma sàmba saa ngoone ñoom xam nañu Seexi Bamba bar taalum bar geet wa bar jaag bar ngay xam nañ ci tam maam balla xay saa ba fa ngay liman ma buur siin kumban doo tiin mbër ma njur bel la jébbuloo ca Bamba mbër ma Seex Samba Tukulóor la Bamba yónni mu jokko naaru góor wu weex wuy sànne ca mooma la dal di tukki saalum waaye réew ma jébbulu ci moom naa maalum xal buri moom tolaw joxoon na boppam alaaji Seex Anta tofal ca léppam neel ñu ko boole moo dikkoon fa Bamba naa wacce naa xadina tey laay Bamba mu ne ko yaa wacce xadina ngir mbonam gi am xadina la wacce ngir ta mbon gi mu ne ko yaa xam lépp moo tax maa ngi borom jumaa ji jox naa la taarooge te maa ngi yaa ngi keroog di sam jébbal ma am nay firnde Seex Bamba nangul na ko mu doon na fardi nee na ko yaa ngi maa ngi buur yàllaa ngi xam nga ne mooy buur nangu naa njébbal sëriñ di jiw ndigalal boroomam ngir bëgg a topp ndigalal moroomam demal te toppi ndigalal buur yàlla te daw la muy tere te xam ne mbër la demal te toppi ndigalal buur yàlla te daw la muy tere nga xam ne mbër la ma dolli lépp ci buur yi jébbul konte nga Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal Seex Ibra Faal du julli waxtu yi juróom Seex Mbàkke bu so ma toppay waxtu borom Tuuba yaa mën a jiite gaayoo bokkul fu ñu xaw yaa raw ñi wi ak ñi ñëw ak ñi bëgg a ñëw Seex Bamba dal dene ko yaa mat xaali sax lii dama laa tijaan ta xaali bisub keroog may na ko may yu xam ne kàngam ya daawuñu ko may bañ fay ne keroog la seen maa booy ànd ak seen ya
dañu di tuuba ci demel yaag teen ya ak rab yaag ngàllo ya ak giwél ya ak maaba yaag wudi ya ak bisir ya boobee la ñu rey demel Samba Lawbe bisub àllarba Tiwaawoon la ñu ko ba boobee la demel Samba yaaya dem Ndar soobu ca degg xaru def na ji kër boobee la gànnaar da deree di jiri joor musibeet balaa yi jël buuri Kajoor am na ca buri woppi woppi xuxaan ba mënuñoo war a fi fekki mbaaxaan xam na ca dag yu woppi nelewaan ba faatu ben dime jaalo di bayaan bir ya ja xew ma ne su ko lax baaru baay Muusaa ne naa jiime wi xibaar mbiram gànnaaru murit bu bëgg a xam xibaari gànnaar góor gi ne na ma dëngal noppam ma dolli koo waar léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan daane na Soodaan bëgg a daane Bilaan léegi mu xam ne Bamba moo di ndaanaan daane na Soodaan bëgg a daane Bilaan ma di laa te waxi yoonu gànnaar ngeen xam ne Seexu Bamba rek kay jàmbaar njaacaar la moo xam yoon wa moo xam mboor ma moo xaw siraatan mustaqiima ngir ma buur leen toppi mboor ma kañ jikkoom yës te soobu ngeen ma dab ko nun dongoom ya gumbo gu jiite yoon de woomoon njaacaar léegi ñu xëy daanu ci kàmbak bàkkaar gumbo yi njaacaar la ñu doon won yoon wa nee na melef kuy di jiite ngir ya dugg na kuy yaab xaay te moo daa xëye xaay de dikk Ndar de gonte Ndar fanaani xaay gonte na Ndar dal de fanaani Dagana waala de wal wali de mbër ma dikk na keroog ba Seexu Bamba wàcce Dagana Seex banga na gaaraamaara bu dikk na mu wàcce kër Ibrahima di seefu waalo ñu naa ko jaaraama doomi asta waalo tubaab yu foor yaa yow ma dal koy teeru robino yaa ngay wala ngaan bay tuuru lampi électricité ya dal de takk ak lampi gaz yaa photophore yañ sakk leer ga ne naññi guddi ga mel ni njolloor faw ko na leer ak guddi badar maab li muy yeer baraabe yaag bëbër yaag kafceer ya manee su koy xibaar sa carrière ya beñ waar yaag bul yaa ànd ak bool ya mburu moo ànd ak jënu tooy yaag ceeb ya mburu moo ànd ak soos ba ak bulet ba ak pompeter ak macaroni ba ak bulet ba keroog la ci Ahmadu Joom na yoog daam jébbalaat jébbal ko doom ya naa ko maam mooy baayu Seex Jóob Moodu Lo min Dagana keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na mooy baayu Seex Jóob Moodu Lo min Dagana keroog la leen jébbal sëriñ bi wàcc na ki léegi Tuuba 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 dootu dellu Dagana ki léegi Njurbel yilimaan la dëkk na keroog la Bamba di lu bib tiire bind jaaw bayit mu def ko seere bayit wa mooy wa mujj bind daaru baay Muusaa Kane keroog la jàppaat xalimbaam ngir waaru li tul karima wa addaama lil xiraa fala ataalo kaadiraadi fil xuraa borom jumaa ji soppi na wëy wa mu wëyoon fa daaru ngir leere waay Dagana ñëppay waaru yoon yëpp Seexu Bamba laalu xalimbaam wala daam lu dul keroog jaaraama daam ko weddi laa Seex Moodu Lo min Dagana moo ma ko doon xibaar waxam de dëggu na bindal ma wëy wa mu wëyal baayam ba muy musaafir daana yàgg ak Bamba rabbi bi jaay man waatal ni kana ku ni ilayka xaare jan min Dagana Bamba ko wax baayam ba muy sufiyanke ba dem këram moom it dikkoon na Mbàkke Seex Bamba dillu ko fa wëy ngir may ya al këlkëlul yow maa de bopp wëy ya xaala Seyxul Xadiim Mbàkke yu li xaaliqi tafsiru Ahmadu Jóob Dagana wala du Seyxi Muhammadu Lamin Jóob imaamul jamiiti masjidin Jurbeli daati ab yal borom jumaa ji ne ko alkalkalul yawma minni saara max jooba karxan li tawdi qiili Ahmadan Jooba inaaba aw qaaba xaata saara taabudin falan yasay la dayna xawlu max jooba laakin xalimtu bi anna allaha malikin naamate yi qada amrin kaana max jooba fa ablaw ya ilahi layla matlabi waftax law kulla baabin kaana mahjooba yooye bëri la defoon jox Baay Ahmadu dikkoon ci njaarim te soppoon daam feeg booba rabbi bi jaaye Mustafa wa man duri salaawu baabil xuruuji min dëri Bamba ko Alhaji Maajoor Siise ñaane maas kamara duñ ko siise déglul ma wax laati xibaar yi gànnaar xibaar yi dëgg naa Ndar fa mu jaar
Cheikh Bamba mam gaawu la gonte dëgg na tugg ci gaali ndox ya jàllaa gën a Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall boole na ko ay saadix fan ya moo xam dëgg na suubuwul dex am fa ñenenti fan ñu yor karos mu da jawar da romb waay tefes ga Sëriñ Mamar Géey Moodu Géey Lamborno Aliyu Géey rekkam ja moo daa korno boole ca Ibrahima baatil mbër la ten Mustafa Gamma murid saadix la ñi ne yoroon keroog daan daal Bamba ci ndigalal ci Ibra Faal saadix ba Cheikh Moodu Njaajoo Moodu Géey Karoosa ak ngi bu Njaajoo taxawoon ci suusa ñoom la borom gaawaan joxoon Cheikh Bamba ñi di kuy keroog gaay reeram ba boobee la maam Cheikh Anta jënd kër ga fan dar fa la du Cheikh ya naan fay warga tere leet tere gamak maraatiis la sii di Anta daa defal mburoog soos rax na gëlëm rendi na nag rendi na baa sàkkaa bay xara ganaar nag marxab ba lam sax fa ndar ak daganaati gànnaar masula umpan tiiki di Muxtaar keroog ba muy dem la ko jox ab leetar ne ko nga yor murid yaam nga tiitar murid bu ñëw boole liggéey ak jàng na dem fa maam ceer na te bu mu fa jàng kuy tër bi na dem fa Sidi Muxtaar wala fa Cheikh Moodu Ndumbe Cheikh Ibra Taar Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Moodu Ndumbe Mbàkke Cheikh Ibra Taar nañ te ñëpp jik te bu ma kenn def ci réewum gànnaar li feeg ba maay toog woote ñu ci yaara leetal bi wër na Cheikh yi duñ ko fàtte mbindam Sëriñ Ibra ci laa ko sottee cey yàlla ne leen cey xibaari Bamba manee su ko bind xajul ca xol ba deesu ko jeexal mooy donoy Rasuulu borom Tuuba jaloore yaa xar baax yi duutuñ suñu Cheikh Bamba julli na fa ñaaru rakk ñaanal fa réew mi ngërëmal njool Makka keroog ba Bamba jàll dex yay walwali duusee yu jëlaa ñoo jën ya naa ko yaawali suusaa ngi sant yàlla ak garab yi ak dex ya Bamba ku ñu gis leeram yi jinne ya sàbbal ko malaaka ya sàbbal ahlul badar jundari bii di ko baxal subhaana man fil barri wal bahri ma ajral jawaari wa kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fi qimati li saahibal madina subhaana man yulli ji nahaari laylan wa idaari fi lashaari Bamba ko wax jant safal ak baada du ko tere palamtu ko kaay waada keroog la Bamba jàll moo lee di ko joow Dagana ak waalo barak ñëpp di soow keroog la Bamba di lu bindab leesal di yeesalaat lam digloon muy tiitar jébbal ko Cheikh Ahmadou Lo moom Dagana ne ko bu kenn ñëw bëgg dama xat sakkana may naa la yow ndigal nga toog ku Dagana ngir ku ma yónnee ku ma woo ba dikk na foofee la sax ay weer yooyu yàgg na moo tax ñu naan ko Modou Lo moom Dagana wax jëli nag mag ma den turee ma ko xibaar mooy ba ke néega Bamba moo dem gànnaar gaaw ba Bamba wi di bee la fa ñëw di bëgg dugg ko yëkkal bariyaan ñëw Cheikh Modou Lo Dagana moo ko xaaye wan ko mbindam Cheikh Bamba moo ko bàyyi loola taxoon mu toog fa taaxi yaaya mbooj tax ci ndigal Bamba soxna Faati Mbuuj ne ko lu waay rii rii ci riiwum Soodaan bu mu ñëw te waxul ma ko réewam bi laan ma wax la gàddak naar ga Bamba nekkoon ba am yeneen te atte gànnaar ngir kun ma wax la gàddak naar ga Bamba nekkoon ba am yeneen te atte gànnaar ngir kun fa yëkkoonu xaada nii lil bëri wal bëri bil ma jaali mi lal bëri ngir bëgg a rocci buuti naari day maan yóbbu ko Tuuba jox ko Daaru Rahmaan Cheikh Bamba gàddak naar gu tudd adda bàyyi la jëkka wàcce naar ya naa ko yaade waay yaaram ya jóg di ko xëccoo naa tall ku nekk naa ko mara banta lay laa ku nekk naa ko suma xayma ngay jaar ngir maa fi nekk léegi Sidi Muxtaar mu dal da wàcce fa ci digg kër ga ne makk jublu penku mel ni kër ga bu yaaram ya dar xolle sa gan ya waaru kabala ya jiin mool ni buur gànnaar ñu bi seen xayma ya gallee tant ya génne borom mal fa ya bu du fekk dalde la laa tàppe ak tuubur ko ya anga ga naa ya dalde indi karba ya dalde dalal Cheikh Bamba ratti naga ya rax ci gilim yu du fi xabra xar ya reer ya ne wer miyo maan baaning ma ak lem nga ak war ga waa tàndar ma léppay jëlaañu ak si kër say jolli ba buur yu for yi indi peñ yay xolli léppay jëlaañu ak si kër say jolli ba buur yu for yi indi peñ yay xolli ñu dalde yónne daw ci Sidil Muxtaar mu wax ko ci sa diya si tul Muxtaar mu wax ko ci Seydu Abi Sërif ba boobee la daldi defu wëyet Bamba yaara maraw Soodaan ci xeeti bernde moo tax mu sol leen leer ñu naan ba mandi
Cheikh Bamba jox na leen gilem ñu rendi Serigne Matar Penda ko womut indi jox leen baab xaalis bu àndaay piis wode borom mal fa ya piis yi may luus Cheikh Saadi boo way xasi daag maadi naa di yet ko Bamba suul mi daadi lam ko ja wax ma ne su ko wayaale waaye la tuubal noon yàllaay waxaale lam ko ja wax ma ne su ko wayaale waaye la tuubal noon yàllaay waxaale ya ajiban baabil mattaabi bunti tuub Cheikh Bamba wubbi na ko noon yëpp a ngi tuub sëriñ Mamour yaare bangu fan yal na ko yàlla yokk barke sëñ Tuubaa sëñ Musaa Ka